ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen na leen si topp wi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de liker, de partager, de commentaires. Madiambal Diagne bu ko nguuru Sénégal jàppee dina wax xat si ñoom te nag maanaam daal luy tooy si ñoom lay jóge luy métti lay doon si ñoom dañ ko jàpp mooy li gën ndax nag mën leen a coûter lu seer boo xoolee ni ñuy def rek ngir jàpp ko mën nañ ci sax fere wala sax fere nañ ko si lu toll si lañu koy toppee. Mu nekk nag lu doy waar nekk kàddu ancien ministre bi nga xam ne nekkoon na fi mu daal di koy jibal dinañ si ñëw si ay révélation yi nga xam ne nag def na ko ci gannaaw bi nag ñu teewlu Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko ci kàddu yooyu nga xam ne moom jëm ci yëkkati na ko si kaaw Madiambal Diagne même son kii di Baye Assane Mesere tamit daan na si ñëw def si li nga xam ne tamit moo di jàngatam mu nekk jàngat bu am solo comme li mu wax rek ñii moom ay booy yu Madiambal Diagne nag loolu la jàpp. Bu ñuy wax ak Madiambal complexe la ñuy am ak moom ba tax nag lu mu leen wax rek dañ koy gëm mu ngi noonu. benn ñaari élément ñu jëndal waa ji billet boobu ñëwee foofu lañ ko jëlee dubal ak moom aéroport indi ko Sénégal. c'est comme ça que état noonu lay liggéey jarul coow la parce que aujourd'hui état bi teg na boppam pression. ci mandat d'arrêt bi. waaw teg na boppam pression te Madiambal amul pression fi nekk. bi mu yëgee mandat d'arrêt bi nee na du jar balaa ñu koy exécuter ma yegg. non moom ba muy def loolu la wax xam nga. moo tax ma ni coow li jaru ko woon. parce que fi mu nekk état bi moo am obligation chaque jour mu ni sénégalais yi. fii la toll ma nga fii jëñ na. pourquoi pour un montant dérisoire. montant dérisoire. waaw 21 milliards. 2 milliards. mooy rétro commission bi xamul commission bi. matul 2 milliards daf ko jar. jaru ko 2 milliards. beneen bi ci des. mooy man mii wax ak yow de su ma nekkoon à la place du gouvernement sénégalais affaire Madiambal dama ciy teey waxuma ne du ma ko topp borom caq day mootu borom baatu neen te fayoo egg du man eggu fa te yàq moo gën a gaaw defar boo nekkee nit koo nga xam ne bari na pexe lii may wax nag xëy na ñi may waxal mën nañ ko sax bañ a comprendre waaye seen njariñ laay wax parce que si c'est yàlla seede na te ñi ma xam nañu ne ce régime là lu dul jàmm yéenewu ma leen xam nga lu tax da ngay si nar a ñàkk lu ko ëpp. Ah oui waaw comme la déjà ci topp Madiambal. waaw dañ ci ñàkk lu ko ëpp. Ah oui déglu rek déjà. le fait que ñëpp focaliser wu ci. le fait que ñu tëbal ci ñaari kilifa police. moralement loolu mën nga ko évaluer ci xaalis. le fait que tey ñu ni woy état bi moo am faiblesse. police defuñu seen liggéey. ministère de la justice nangam ba waa ji dem France. défier le Sénégal défier l'état. mais préjudice moral boobu moo ëpp 2 milliards. Madiambal man day wax dëgg yàlla je ne m'en cache pas parce que ñëpp xam nañ ko. damay waxtaan ak moom lu bare. oui exemple am na benn année booba eggaguñ ci lii booba coowu Adji Sarr di soog a jóg. moo tax ma daan wax toujours waa Pastef ni leen vous faites fausse route. parce que Madiambal bii ngeen def adversaire du seen adversaire jamono booba. ba mu am waxtaan nu mu doon ba Sonko waroon ñëw sama kër jour boobu Madiambal laa woo ni ko sawaay mu ne man ko sama sët bi daf fi war a jaar ak demain à 17h mu ni ma man de lu ma ci mun a def pour defar je suis à ta disposition mais wax ko président ma woo Macky Sall wax ko. mu woo Macky Sall wax ko xam naa moom bokkoon na ci daal ci yu bare Macky Sall daan validé ndax yu ci bare ba muy de bëgg a dem Touba te gaa yi yoroon armée di bëgg a taal dëkk beet Macky Sall woo wax ko yooyu am na ci solo Assane kon daal bu ñu sukkandikoo ci moom ak li mu xam te ñun xamuñu ko ci Madiambal daal nee na Madiambal mën naa nekk risque ci Sénégal beneen bi mooy itamit mën naa nekk xaalis bu bari bu ñu ciy dépense boo xam ni li ñu Madiambal yoreel mooy ëpp li ñu ciy def kon jarul waaw am na solo son yi Madiambal moom képp kuy waxtaan ak moom téléphone te yeewu wala amoo intéressant wala sam xel du màcc ak goneem ngay doon waaw da nga koy complexe dafa nappoon nguuru Macky ba ñëpp ay booyam lañ waaw gëmloo ne am na lu mu yor waaw gisoo fi nii mu ni man damay waxtaan ak moom lu bari nañ moytu maanaam booy Madiambal lañ non booy Madiambal la de en tant que un ministre de la République waaw booy ancien ministre waaw waaye nii booy Madiambal ah oui Madiambal da ko kii si communication dominé na ko waaw si communication ba mu nangoo doon ab booyam moo tax mu waxee ni nga xamante ni noonu la waxee ndax bu nee borom caq wërta xeex ak borom baatu neen maanaam gouvernement bu Sénégal ñoom ñooy baatu neen waaw moom mu yor caq non ñoom ñooy caq Madiambal la jàppee baatu neen non loolu de loolu la wax yow yaa dégg kan mooy baatu neen bi Madiambal wax loolu la wax Madiambal moo baatu nguur gi moo yore caq Madiambal mooy baatu neen kon lu ko nguur gi mooy too
waaw dafa bëgg wax ne comme ñii dañoo yor yanum réew te kii yanum réew waaye am na lu leen mën a yàqal nañ ko moytu. waaw moo tax mun la borom xam nga bu njëkk dañu la borom caq wërta xeex ak borom baatu neen dañuy bañ mu dagg caq borom baatu neen bi daa dagg ab caqam waaw dagg caqu gouvernement bi ok dégg naa loolu léegi kon moom it ba tey si côté Madiambal bi ñu ngi siy bàyyi xel si côté gouvernement bu président Macky Sall président Macky Sall it si ab gouvernement boobu dañoo yéewuwut xamuñu mu indi problème mu Karim Wade waaw ndax da nga dégg ñu ne Karim Wade dañ koo jiiñ ay milliards état bu Sénégal génn ay milliards def ko ci wër ak ay avocat ak nangam te génne wuñ dara si Karim Wade ñàkk si ay milliards yu bari. loolu la ñu indi laat. liñ dajoon ci Karim. waaw te indiwuñ dara. waaw Karim ay milliards lañ ñàkk ci moom. dégg naa la. si wër ak dem bitim réew ak gëstoo ak nangam naa ay avocat yu ñàkk si ay milliards. moo tax mu ni bu ngeen duggee si projet bu Madiambal da ngeen si ñàkk lu ëpp da ngeen koy jiiñ. li ñu koy ji ñu ne milliards te ñu ni 21 milliards gars yi dañ koo fexeef ne neen dëpp nañ communication bi. waaw ba indi ko ci 1. ba indi ko si 1 te 1 bi nee nañu mi ngi jëm si lu ndaw rek lu jëm nii. waaw mais communication bi gars yi tourné nañ. jege na 2 nee na jëm matul ñaar moom mu ngi ci kii. fi mu nekk nii xaw naa fi mu ne nii yokkaat na. ñoom ñu ngi yokk ci waaj waaw léegi. ginnaaw Madiambal dana ñëw kay yaakaar naa état bi du si ñàkk lu bari bu fekkoon nag état bi dañuy jël avion bi dem jëli ko yow mais fekkoon avion bi ndax dañuy taal suñu avion dem jëli Madiambal ak yooyu noonu liñ siy financé boobaa mën naa jege loolu waaye ba tey dana ko jar xanaa xamoo léeg-léeg nit dina la sanctionné donte da si ñàkk alal it mais na la sanctionné rek na la xamal ne tëwoo ma daal tëwoo ma état bi ne ni Madiambal ñëwoon ba jàpp ko dugal ko si kaso bi exemple rek gagné nañ ndax daw na ba raw ba jàpp ne raw na ñu ne ko boo dawee dañ lay jël si mu ni bàyyi leen ma ñëw léegi kon na ñëw si kii nag sëñ Mbàkke nag moom mi ngi noonu rek. dafa hélas. mais boo seetloo nag ni ñuy ubbee campagne Madiambal. dafa am lu mu yor. du ci moom de boo seetloo xuru xara wax na lu mel noonu. am na keneen ko wax loolu lu mel noonu moom mu ñëwaat waxaat ko. mu mel daal Madiambal sol na ko seeni nopp. ba wax leen ni leen téye naa lu dëgër. loo xam ne maa ngi wax ni ndax bu ñu téyewoon lu dëgër duñ ko def avant Sonko di. non sànq bu nit ku yorul dara daa am. même fi ne ma toog nii li ma yor si sama téléphone bi li ma yor ñaa moytul ne Assane li mu yor ma am waaye la ko nga am waaye nga naxtaan ma am waaye ko wala ñu naxtaan ba nangu sama téléphone xool ay prono rek lañ ciy fekk. wax naa dëgg di li ma yor. waaw fekk li nga yor. waaw li mu yor ak li ma yor. mais campagne boobu ñu indi est-ce que bëgg ñoo tiital gouvernement. non. sooy yoruñu dara. jàppoon ne Madiambal li mu yoroon tiire na ko. lu mu mën di yor mënut a daane état mënut a yëngal état lu mu mën a yor nag laa la wax. ndax état bi moom leen dong la mën a yor lu ko kii mu gis loo xamante ni nee nañu Sénégal fii bokkut fii lii bokkut Sénégal wala saar yooyu noonu. mais lu de jëm si ay nit loolu problème yaa nit ñi la. mais Sénégal moom lépp dara mënu ko yëngal. te fi mu nekk lay continuer di ne. macha allah nañ si bàyyi xel ñi ma yor yooyu yëpp ay nappaat rek ñun ñëpp a yem kenn ku nekk yor nga sa téléphone am nga loo sa yor. d'accord te yàgg nañu wax ni yor nañ. ba avant mbiree di yegg fii yëpp alaaji. waaye lii lépp lim ko mujjee mooy ñii jàmm laa leen yéene ak réussite ndax saa doom a nga ci seen wet nee na kon jàmm la leen yéene waaye ndax ku yéene sa doom ak ñi mu àndal jàmm di ngay tenir façon communication yu mel nii. da mooy ci sax parce que dafa mel ni moom xanaa dafa bëgg sax doom ji buus ko xam nga. day dàq lu doon. waaw kenn xamu ko woon de liggéey. kon mi ngi noonu alaaji kon ñu ñëw tuuti nuyu ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel maa ngi ñëw léegi ci alaaji àggale ak moom Maguette Ndiaye jërëjëf ak Abdou Mbaye Aline Barsa Neex Sow Aline Barsa ana Sow mi ñu nuyu bu baax a baax Pape Diallo waaw kon nga ni daal ci campagne yu dàqalu doomam la ne. mais loolu doomam jaar na yoonu boppam. nekk ci kalmam. du dëkk ba tey li ko ci fekk ko comprendre nguur ñëw yow bi mu nekkee ci kii mosoo wax ne sama doom a ngi ci gaa yi nga bàyyi ba ñu fal léegi nga foo bëgg a toog naan sama doom a ngi ci sama doom a gi sama doom a jege Sonko sama doom a gi biñ leen di jiiñ terroriste waxoon ne sama doom a nga fa biñ leen di jiiñ salafiste waxoon ne sama doom ci la
daa wax dëgg de. mosoo tudd sa doom léegi bàyyi sa doom jooju nag vraiment moom mu continuer li mu nekk waaw dëgg bul tax ñu la koy linkeeg yow di xool naan léegi la parce que jamono jooju yëpp sa doom mi ngi nekk ñii tuddoo ko bàyyi ko nag wax dëgg fa yàlla xam nga lim ñu présenté ci Madiambal moom lim ñu wax mooy Madiambal boo ko seetee daal du nit koo xam ni nit ku normal la maanaam ci lim wax quoi waaw boo seetee lim wax waaw loolu wax parce que nee na Madiambal amul benn pression ku ñu jàpp sa jabar ak say doom ñu ne amul benn pression waaw dëgg nit kooku ban genre nit la kon ñu jàpp sa jabar ñu jàpp jabaram ak doomam faale wu leen mu ne amul benn pression état bi moo am pression waaye Madiambal amul benn pression dañu jàpp jabaru Madiambal ak doomam akub sëriñ ba ci sëriñam amul benn pression Madiambal moom maanaam daal amul benn pression léegi nga bëgg a jël yow pression bi Madiambal am nga bëgg a wax ne état bi moo am pression état bi ban pression la am yeneen pression bi mu am mooy ana waa ji yéen a waxoon mandat d'arrêt ana waa ji waaw xam nga waa ji dem na parce que xam nga dinaa la xamal lenn sony bu waa ji nit ñi jàppoon nañ ni am na tuuti dignité maanaam bu ñu arriéré tuuti ñu doon teg ci ne Madiambal buñ ko waxee dara day daw lu bari waaw buñ ne la woon Madiambal laataan muy daw buñ ne la woon Madiambal buñ ko songee mën naa daw kuñ ko wax nga weddi ko kon nit ñi am na luñ ko séddoon ci li ñuy tuddee wàllu dignité ndekete nekku fa léegi nag man tamit Assane damaa xamut lu tax bii yoon mu ànd parce que Assane li mu doon défendre sànq ak li waa ji di défendre benn la parce que Assane dane enquête yi nañ teg ci suuf parce que wóorut waaw waa ji ñëw ne la Madiambal nañ teg ci suuf parce que wóorut Assane génn na fii waaye fee moom nekk na non fee nee na ay takk dara fa ne te nee na fii tamit Madiambal waa ji loolu la lay déglu loo ci biir waat nii la mbir mën na am affaire takk der moo tax bu daal la ay borom caq ak ay borom kii waaye Assane fii moom gëmut waa fii enquête faalewul enquête c'est que Madiambal xam nga son nit ñi dañuy wax ci Madiambal te dañuy fàtte ni nguur dafa soppeeku Madiambal lépp lu mu xamoon moom lu bon bu ko waxee lu ñii di jariñoo la du doon moom lu bon fii ñii dañ koy gërëm ci loolu la bonoon maanaam lii bon ci ñële lay bon mooy ñamu doon róofaloon xamanteeg ñoom xam ci ñekkoon moom lu mu mës a xam ci ñii lu mu xamoon ci lu bon mësoon na ko lu mu xam maanaam amutoon lu bon maanaam daan na créer lu bon sax di leen ko waxal daan na dem ci sëriñ si sax di créer lu bon di ko waxal ñii waaw dem na ci sëriñ si waaw yaa ngi dégg toog na ma diw kon ñii moom munut ci ñoom dara munu leen a yàq moo tax Madiambal ñàlli maanaam tey bu doon nguuru Macky Sall la fi nekk wala nguuru système bi Madiambal ci lay am doole ji ñu koy waxal day am doole bu doon tey di dañ ne Amadou Ba moo nekk fii ñooy wër Madiambal bu boobaa Madiambal am na ay carte yu mën a dox mais fii Madiambal yorut carte waaw alaaji foofu pour dëggalal parce que terrain bi du terrain pour dëggalal loolu ci temps yi bi audio mi fii de temps yi moom ndaw si bi ndaw si ne boo génnul maanaam bu aji ñëwut ma wax waaw dañu ko boo waxee Macky Sall ngay gàccaal waaw Macky ngay gàccaal parce que xam na yaa ngi dégg kon mooy maanaam yor na foofu ay carte yu mën a dox mais loolu moo amut fii ci régime bëri la fii beneen régime a ñëw yaa ngi dégg régime bii nga xeex ak moom raag ak moom fu ne def nga lu ne lépp loo xam ci lu bon waxal nga leen ko kon sëñ Mbacké Ndiaye lu waral téllem ji yëpp jàpp ma ni Madiambal moo tax ñuy wax loolu lu tax Macky Sall la ñuy wax ne comme que ku munta laal Madiambal Macky moom bu ko jéem a xaar Macky Sall la ñuy baaree fi mu toll nii mais Madiambal taxul leen a jóg mais dañ laa bëgg à travers Madiambal léeg-léeg nga xam nga ko xalaat ku ñemewut a laal Madiambal doo laal Macky Macky la ñuy défendre kon Macky la ñoom ñi génn ñëpp mission lañ dem man jàpp naa ni ay nit lañ yoo xamante ni bi dañu génn c'est pour protéger Macky mais du Madiambal la leen ñor déedéet Macky la ñuy protéger parce que njortu nañ ni machine bii di wëndeelu ci Macky la jëm léegi nag doo tëb ne damay défendre Macky da ngay ñëw naan non Madiambal yoo kon li mu xam ku ko laal kërëb boo ko laal kii Madiambal li mu xam bu ko waxee musiba am non Madiambal bul yàq réew mi kër mi ne non Madiambal bul wax
Madiambal bul wax. soose nag. yaa ngi dégg ah. Madiambal soose mi ngi naan Madiambal bu ma si kii. xamul lenn mu naan Madiambal. lu mu xam ñëpp ñële la ko xamal. naa nga ngeen ci bàyyi xel. li mu xam ñëpp ñële la ko xamal maanaam yooyu ñuy wax noonu c'est pour Macky Sall. xam nga ni nguur gi bu fekkee ne nguur gi dafa taxaw ñemewuta songu Madiambal kon bu kenn xalaat mu songu Macky Sall maanaam Macky lañ bëgg a teg kii léegi nag dañ koy jaar ci mel ni Madiambal la ñuy xeexal mais du Madiambal c'est pour wax la ne la Macky moom bu ko xalaat parce que lu Madiambal buñ la gëmloo ne la Madiambal mën na def dara ba tax nga arrière buñ dugalee loolu ci bopp nit ñi parce que ñooy opinion bi lañuy kii jàpp nañu buñ génnee nii wax opinion bi daal ne kon loolu moom tey ñu koo teg ci suuf comme Madiambal moom kiiw Madiambal bii. jàpp nañu bataay boobu lañ bëgg a kii quoi. nee daa day waxtaan ak moom. ka leer la. moom Madiambal yow kay li nga wax kay leer nee nga ay booy yu Madiambal da leen di manipuler. xanaa xam ne Madiambal même nii mu nettalee histoire am bi fi mu jaar. man damay gis gars yi dañuy toog deete naan Madiambal nee na def na li man leen Madiambal fi mu jaar. waaw ni mu def du leen ko wax. li mu leen di wax mooy li mu bëgg ngeen. joxe ko mais fi mu jaar li mu jaar du leen ko wax. il faut que ñoo tamit ñu. kii tuuti quoi. mbokk yi moo ngi noonu ñu am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni nu ko teewloo jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daal na koy amal ak Baye Assane Mesere bu nekk ay révélation yu am solo si mbirum Madiambal Diagne ancien ministre bi kàddu yi mu yëkkati wax ne daal nguurug Sénégal jàpp Madiambal Diagne li coup de serre lay doon si ñoom. maanaam daal li mu wax ñàkk ko jàpp day gën mais ñu jàpp ko ndax boo xoolee di ñu si dafa gudd ñi dong mën naa toll sax la ñu koy toppee mu nekk nag lu doy waar lu yéeme lu xoromu nag tamit mu ngi noonu comme li Baye Assane wax rek Madiambal dafa mel daa am fu mu leen képp ñi àndoon ak Macky Sall am na fu mu leen téye daal ba tax daal bu ñu génnee lu neex la ñuy wax lu neex Madiambal képp la ñuy wax lu ko arrangé su mel daal ay booyam lañ. comme li Baye Assane wax rek mu nekk daal mu ngi noonu lu yéwén teewlu naan ñuy jàngat yi nga xam ne tamit aussi kii di Sa Ndiogou def na ko su mu nekk jàngat yu am solo mbiri Madiambal daal ba léegi mu ngi si da ngi si coow li daal ba léegi mu ngi si dëkk bi kenn xamagul ay mbiram ana fan lay mujj ndax dawam gi mu daw boobu léegi daal chaque jour dañuy gis ay mbir yu bees yoo xam ne daal daf si am coow li nga xam ne amoon na fi si wàllum tas xibaar nag général daal dina waxtaane ak kër taskatu xibaar yi si jëm si yi ñu gis te bugg ci woon muy yëkkati maanaam ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw nit ak di wax ci mbirum waaso wala diine kër gi leen di saytu tamit xam le na daal lépp bëgg na mu maanaam daal dañ si nu mu gën a gaawee mu nekk information boo xam ne daal nay jib ni ki démb wàllum yoon ni ki tey jii kii di Pape Abdoulaye Touré dañ ko wóolu woon fële sa section de recherche bu Colobane maanaam nag ngir lu jëm si li xew ay xew-xew yi fi amoon diggante 2021 jàpp 2024 jàppoon nañ ko fii tëj ko yu ni mel coow la bari woon na loolu ak la sa xew yëpp daal moom bu demoon si yoon mbir yi leer lu si mel ni xew rek tey jii moom wóolu woon nañ ko Pape Mahaw Diouf moom tamit tey lan ko doon àttee ginnaaw ay kaddu tuuma yoo xam ne daal wax na ko si ASER daan ne daal dañ faa sàcc li nga xam ne nag moo di 37 milliards si ASER kaddu yooyu la yëkkati woon lu ni mel nag moo taxoon moom it nu daal di koy wóolu loolu lépp di ñàkk dinañ si ñëw mbokk yi si xabaaru guddi yi gën koo yaatal gën leen koo faram fàcceel jaa ngeen jëf